jigen bu ëmbé doom ëmb ga passé wul ëmb ga yésul 270 jours lay doon jurom ñaar fukki fan ak ñaar téméré fan 270 muy 9 mois 5 jours ëmb gu ëppul yésul li la mo tol mo to yalla ne wala kat karamna bani adam yeen gynécologue yeen ñi de gynécologie kon mohammed mi ngi nonal mohammed 92 la tek ci wahidun wahidatu bu mbollem binde wahidun 19 la 19 ak 92 moy 111 111 moy la ilaha illa huwa 111 la moy kafi yalla doyna lepp 111 la moy qutbu ni général mel ci bir caserne militaire yi non la qutbu mel ci bir wali wi bo binde qutbu 111 la wahid mohammedun wahidun mu jolo 111 motolog misbahun allah nuru samal al ard masal nuru kamiskatin fiha misbahun moto misbah bu ndiek ba amul alif ak lam 111 moy mohammed ci sourate nur isa comme doomu yon la te amul bay mom be muy ruhum moko ne ki la paraklit paraklit moy ahmed ya bani israël inni rasulun ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min baali ismuhu wax len ahmed way lima bëgg moy suñu baal di fewalo bes bu demé be dundatuma bu ngeen deglu kasse de ngeen na suñu gorga kala ba mu ñëwé université ba mu waxé ñun ñoko don yagalel mu den seen souvenir fekk ma tudd sama bir bammel di len tinul ci yalla yalla mën nako def tay sax mbokk ki jaamo yalla bu ñu won jamono la di jotel waxu sayyidina muhammad yalla jajeuf mayna ma dom mo nekkon di wax mën na ma wutu yeen samay dom nga ni samay jarbar nga samay seto nga ni kenn ku ci yeen fess na tek mën na ma wutu comme xass ngeen xam fi ma jëm doyna sa su ko yalla defé rek baxna limay ñaan yalla rek moy limma may muy xol go xamne denchu ma ci fuma bañe nit ma ngi koy ñaan na dem ba de sama xol gi bu ma fi am kuma bañe nit ndax kuma gis haqiqatul muhammadiy lay gis ci yow kon ku bañ haqiqatul muhammadiy muhammad nga bañ bindal ahmed 53 ahad